mooy Wally moom da di sama doom. loolu la yàlla dogal. yàlla xam na ne toppee ma Wally dara. yonent bi xam na ne toppee ma Wally dara. Sëriñ Tuubaa xam na ne toppee ma Wally dara. dafa nekk doom ju mëtt jur te yaayam sonnoon ci moom lool. sonn ci magam lool. sonn ci sëyam lool. looloo tax bëgguma ko wax dara Wally ndax yàlla dafa fay Fatou Kiné Diouf Wally da ko fay te coonam ba mu doon sonn. coono yam doon jànkonteel nekk ci ay jafe-jafe kenn fekk ko ci ku dul yaayam baarakallaahu yàlla ñëw fay ko Wally Wally di bëgg a réew mi maire yu màggee di sax dañuy bëgge Wally silmaxa yi di bëgge Wally handicapé yi di bëgge Wally man mii bàyyi woon naa musique waaye Wally moom mu delloowaat ci déglu ay musique am ba mu neex ma sama biir xol ma di ko fecc nëbbuma ko làquma ko koo bëggul doo ko feccal du déglu la muy wax looloo tax bu ma sañoon ñu bàyyi jàmbur jotawut ak kenn dara mu liggéey liggéeyam ndax li muy def ci réew mi gisuma woykat bu ko fi def de jamono yii passé daf maa woo ne ma yaay booy xam naa ne am nga ay doom de waaye sa doom yi di nga xam ne maa ci gën moom Wally bii mooy ñaareelu yoon mu di ma may xaru tabaski te musuma koo ñaan ndeysaan xam li ko war la def mënoon naa seet na am naa njógu xar wala am naa ñeneen ñu may jox xar waaye xaram laa tabaskee ren mu nekk lu rafet mu teggati ca une tonne ceeb teg ca suukar teg ca meew te ñaanuma ko kon man su ma dee gor faaw ma défendre Wally te du lu may defar sax moo tax ndax yàlla mën na ma gan alhamdulilah jigéen laa waaye jàmbaar laa fii nga toog maa ko liggéey 2012 laa siiw 2013 2012 la ma doon wax ca 2011 ca 2010 toog ñaari at yoo xam ne maa ngi naan atum 2012 nangam moo ci xew yàlla may ma ko nit ñi xam ma ma liggéey 2012 2013 2014 laa tax sama biir kër boo xam ne maa ko moomal sama bopp lebbu ma ko aw ma ci benn bor. d'accord loolu yëpp dinañ si ñëw incha allah bala laataa ñuy terminer ak Wally Seck parce que parfois dinañ fi ñëw pour vous dire rek toppee ma Wally dara d'accord moo tax ma expliquer egsi ba foofu mais am na si ñenn ñu nga xamante ni dañuy wax que ni xëy na Mathiar yi mu lay jox ak xaalis nga ko toppee non Wally musuma may juróomi dërëm d'accord Wally benn yoon laa ko gis ba ñu téye papaam ca 100 mètres mu laa daje moom ci buntu bi mu ne ma yaay Selbé sama yaay na nga def ko maa ngi foo ñu woon fii ma ne ko sa papa laa seet ci woon mu ne ma rafet na xale yëpp di ko apprécier foofu boobu laa gis Wally nga fekkoon ko ci ban état moom Wally Seck jamono non jàmbaar la du nekk fay jooya dafa dëgër Wally Baye Fall la waaw mais toppewu ma ko pour dara d'accord déedéet ndax bi may am sama kër bi ko tabax ba nekk finition monta ay bunt defar sama lépp gisumoon Wally d'accord waaw da koo neex man yàlla xam na ne dama di taalibe Sëriñ Tuubaa ñi wax loolu dañoo juum rek d'accord ndax ba may woone ma am na ku ma la booleel xaw moon lan la may yónnee bi camionnette bi arrêté ba ñu ne ma ñëwal xool ki mu yónni Lil Pro moo ma ne mère lii xëjul fii de xoolal foo ko def ma daa yund muy ceeb di suukar di ndox di meew muy teraanga daal boo xam ne muy teraanga bu ma jox ma ni ba ma ko joxee exposé naa ko wan ne sama taaw bu góor bi day ma jox lii am na solo gërëm ko sant ko ñaan na ko ba pare woo waa koñ bi jox leen ko ba jëndaat yeneen juróomi saa ko teg d'accord am na solo macha allah